waaw xam nga OFNAC xoolal moom laay dégg keroog bi ko Macky Sall di teg ginnaaw bu mu indee CREI ba pare teg OFNAC na CREI pour ñeel OFNAC pour ñun mais dem ba mu yàgg OFNAC ni muy doxee parce que dafa indépendant arrangé tu ko gis nga nam fa jëlee ndeyu Fadilou Keita laay wax na fi Ngom Keita ñam ko fa jëlee ba teg Seynabou Ndiaye Diakhaté ànd ak loolu Seynabou Ndiaye Diakhaté ànd ak itam ak nam ko fa jëlee ba indi Bassirou Gueye dafa modifié waat affaire bi jox ko ay prérogatives yoo xam ne waru ko woon a am parce que li mu doon calculer boobu waa conseil constitutionnel yi mu bëggoon ñu defal ko la mu bëgg ñu mujj bañ ñooñu la bëggoon a rëq seen digg ginnaaw bi ñu leen accusé de corruption bëggul woon lu may bu affaire yi sotti woon ci moom mooy da ngay jékki-jékki rek ñu ne jàpp nañ sëñ Ba Ndiaye ak sëñ Ba Jaxate teg ci Badio Camara parce que ñoom ñaar la njëkk a visé muy Ndiaye ak Jaxate nga xam ne da nga doon jékki-jékki rek ñu ne def nañ leen garde à vue woo nañ leen bañ nañ Bassirou Gueye yónneen def nañ leen garde à vue waaye bu boobaa kuréel bi daf fay nekk 5 yi daf fay nekk day tuul léegi nag mu boole ca kële nga xam ne 4 moo fay des c'est Macky Sall c'est di Macky Sall ça quoi xam nga yooyu yëpp ñu fa def ak yooyu beneen bi ñu jox ko yoo xam ne tey anticiper woon na tey bu justice demoon bay doxal war a jàpp benn nit parce que dañ ko toppee corruption wala dañ ko toppee détournement de deniers publics maanaam OFNAC day jékki-jékki rek ne bu duggee ci dossier bi ñee dañuy bàyyi bu duggee ci dossier bi bu ko neexee mu waxaaleeg waa ji bu fekkee ne 1500 milliards lañ koy toppee bu ko neexee jubóog moom ci 1500 francs te du mujj fenn yooyu nag moo tax soppi ko war moo tax loolu mais bu doon bëgg ko faa jëlee rek jar na ko parce que lan moo tax ñu teg ko fa ay tappale moo tax ñu teg ko fa boo bëggee teg dëgg kay da ngay def lu ko fa dindi même ñooñu bu ñu waxee loolu et après jar na ko wala jaru ko maanaam Bassirou Gueye prérogative yi ñu ko jël ak yëfi tappale yi ma la wax ne la mën na koo def léegi yow da ngay jël risque bàyyi ko fa soo doon topp nit tey exemple Tahirou Sarr mi ak nim ñu war a yore la xaal ndaw ak Farba mu jékki-jékki mën leen a woo dugg ci dossier bi yoon may ko mu ne Farba léegi joxeel 10 millions mu joxee 10 millions mu ne ko ñibbil sa kër bu doon jëmmam rek jar na def ko fa jëli ko fa léegi nag waxuma la nag ak yeneen ñu ci def nga xam ne loi bi aar lanceur d'alerte yi ak nangam nga xam ne man awma sens parce que maa ngi amoon benn dossier bu ñuy wax ArcelorMittal bokkoon na ci yi ma yaakaaroon ak beneen bi gën a faar ci yi ma yaakaar parce que man dama ci gis haute trahison man boobu dama ko doon yóbbu porté ci plainte Macky Sall haute trahison muy affaire ArcelorMittal bi nga xamee ne maa ngi jaajëfal Libération démb mi ngi ci ñëw muy lu am solo te wax dëgg yàlla loo xam ne dossier bu ma sonn la daal boo xam ne tey soo ma doon yee ci nelaw mën naa wax li ci nekk yëpp parce que suñ borom nag dafa def ne mën naa ne dossier boobu moo ma gën a dugal ci politique maanaam dossier boobu bi Abdoulaye Wade ñëwee 2014 ba wax ko li ci nekk ma gëstu ci xam nga ArcelorMittal Wade dañu am suñu feer fii ci Falémé Wade état Sénégal seq ko ak ku ñuy wax Kumba moomu ñu jubóog moom ci njëkk ñu dem ba mu yàgg ñu gis koo xam ne fay na lu ëpp fuuf wala lu ñett te li Kumba fay wala lu ko ñeent te état amul xarit intérêt la am comme état yëpp ñun état Sénégal ñu war Kumba jox Arcelor waaye xamoon nañu ne bu ñu Kumba danañ yóbbu ci yoon te luñ ko mën a fay suñu Arcelor fayee danañ ko fay ba dese lu bëree ñu jël risque boobu Kumba yóbbu ñu tribunal arbitraire ñu fay ko plus de 200 milliards lu jege 250 milliards Arcelor dem ba mu yàgg non seulement fayuñu mais dem na ci côté ko en bourse mu jural ko xaalis bu bare état Sénégal Abdoulaye Wade jiite ko fa Kumba yóbbu woon Sénégal ba Sénégal fay ko plus de 200 milliards moom mu yóbbu fa ArcelorMittal ñu jël benn cabinet boo mënee jottali sama saak bële am na benn carnet bu fa nekk soo ma ci mënee dimbale mooy saak bi fële
voilà ñu jël benn cabinet américain ñoom tamit ñu jël comme ñun carnet bi mi ngi ci suuf foofu xam naa booy xool gisuma ko fi bon waaye non garaawul mi ngi ci bopp bi garaawul mi ngi ci bopp bi voilà dama ci bëggoon rek li may wax ma di ko tudd gars yi voilà preuve yi pour muy dem di wax malheureusement biñ jëlee benn cabinet américain mu saytul ñu fay ko xaalis bu bare bari waaye cabinet boobu gëstu ñu ne daal Sénégal li ko Arcelor yàqal ci maanaam procédure lim ñu teg suñ ko xaymaa daal mi ngi ci 2343 milliards 2343 milliards ne ko kon yow lii nga war a fay état Sénégal maanaam tribunal arbitraire it nangu loolu ne kon Sénégal lañu tooñ Sénégal looy laaj Sénégal woo ut cabinet bu prouvé ne lii la kon léegi mu des ci ArcelorMittal xaj na mu wàññilu xaj na bu wàññilu woon ñu wàññil ko mu fay 2000 milliards wala ñun ñu ñàkk fayda tuuti wala am yërmaande ci moom fay ko 1500 milliards wala ñu ñàkk fayda fay ko 1000 milliards wala ñu ñàkk fulla fay ko 500 milliards wala sax ñu wayadi ba wayadi fay ko 200 mu fay ñu 250 milliards yi nga xam ne moom la ñu fayoon kële waaye déedéet fayuñ loolu yëpp de xam nga ñaata lañ ko fay far Abdoulaye Wade daanu Macky Sall yéeg ArcelorMittal yabal fii Tony Blair bu ngeen di fàttaliku ay 2014 yooyu jàpp 2015 Ahmed Khalifa Niass mi ngi naan Tony Blair defal kii mënoon nañ ko defloo mais nangul woon wax lan la ñu négocier xam nga ñaata lañ mujj fay ñun Sénégal ñaata lañ ñu mujj fay 150 millions de dollars loolu xam nga muy ñaata 90 milliards ci koo xam ne ka nga am lante woon ba mu yóbbu la ci yoon fayoon nga ko prix de 200 milliards muy Kumba ki la teg procédure tabel la te li ñu waxante woon ak kooku mooy daf ñuy fay nangam waaye defaral ñu ay train ñu dem ba oriental defu ci dara ñu yóbbu ko ci yoon mais lim yàqal état Sénégal toll na ci 2343 milliards Macky Sall lañ ñëw négocier kooku ñu fay ñu 90 milliards te 90 milliards yi kat ba tey lépp ñëwul 75 milliards sax lañ ñu waxoon ñun est-ce que xam nga li ci gën a doy waar mooy avocat yi état Sénégal jëloon bi ñuy dem di lijjanti affaire bi Macky Sall da leen a teg ne benn état benn avocat français ku ñuy wax Mayer kooku la ñu mujj jeex mbir bi mu lijjanti ko ñu génne ci. Bien sûr maanaam kooku moom moo mujj lijjanti affaire bi waaye li ci gën a doy waar mooy soxna si dafa am ku ñuy wax agence judiciaire de l'État lu mel noonu buy dugg ci moom la war a jaar moo ko war a valider mu doog a dugg ñu am sens ñun amoon jigéen ju am jom ku ñuy wax Aïssa Gassama soxna si xam nga lu Aïssa Gassama bokk ak Macky Sall bàyyi Aïssatou Gassama moom la ñu tuddee Macky Sall Macky Gassama bàyyi Macky Sall ab gardien la woon ci maanaam bàyyi Aïssa Gassama moo doon jaatigéem waaye def ko ni boppam yaayu Macky Sall sax maanaam bët bi ñuy xoolee ña fa nekk ci kër ga lañ ko doon xoolee est-ce que xam nga da daan ayloo njël ni soxna yu góor gi ndax respecté guñ leen respecté considéré leen comme seen bopp Macky Sall ci kër googu la juddoo damay bañ mu personnel tuuti sax kon ma wax la na mu juddoo parce que loola rek histoire la waaye pour ma ñëw ci wax la ne maanaam ndaw soosu ci jomam ak li muy jege Macky Sall di mbokkam bi ñu ñëwee Macky Sall bëgg a signé loo lu dul yoon dana lii di ko signé Macky Sall tebbi ko fa xam nga ko fa Macky Sall tabb agence judiciaire de l'État ay 2014 jàpp 2015 xamoo ko wala ay 2016 xam nga kan la Antoine Félix ñàkk jom lañ fa tabb mais nag signé wul Aly Ngouille Ndiaye moo ko signé nee na Aly Ngouille Ndiaye bu Macky Sall doonoon ab jaam moom mu war a doxal garmi gi muy woote di jaay na sëtu Alboury la loolu
yaakaar naa mooy deuxième haute trahison bu Macky Sall def Sénégal ginnaaw bu patriotisme moo tax loolu bi mu amee man lu ma yaakaaroon la pare woon samay dossier ma nga ne ba naroon a dem bu gaa yi tegee rek ma dem OFNAC déposer mais malheureusement pour man état Sénégal ubbi na ci enquête kon dossier boobu rëcc na ma ñu xoolaat yeneen am na yeneen ñaar nag yoo xam ne maa ngi ci teg loxo. non boobu comme niñ ko waxee rek am na solo parce que loolu dafay am solo parce que tey ñun yaakaaruñ kenn li ñuy wax bu ñu wóoree ñu teg ci dara au contraire que comme li Bouba Ndour wax ne ku fekk ku sàcc milliard nga boole ko am ci 100 millions laas nga nekk sàcc nag moom lan la xam nga beneen bi mooy ay nit dañuy jël risque ñun bëri na risque yu ñu jël yoo xam ne ci bu ñuy xool suñ pétrole fi mu nekk est-ce que xam nga ku mel ni Clédor ku mat a jaajëfal la man jege gu ba ko jege est-ce que xam nga li ñu amoon ci xaal Breton fii ñu nekkoon bi ñuy installé wu photo yooyu maa ko photo man li Baba Aïdara doon dénoncé muy pauvreté gi nekkoon fii mbirum Bill Gates mi nekkoon fii doon defar ndoxu foos yi di ko transformer eau potable est-ce que xam nga maa dem ba foofu photo ak yeneen ak yeneen xam nga yooyu c'est des risques léegi nag buñ defee protéger lanceur d'alerte bi loolu daf lay mën a may. non lanceur d'alerte di jóg di wax comme nii may waxee nii li may wax nii bu dul dëgg Macky Sall daf may toppee diffamation keneen ak keneen parce que délation lay nekk non attention déggoo ma ne la dama doon xaar ñu voté ko ma dem OFNAC jébbale samay këyit jébbale sama këyit mën naa koo def ba pare du ma ci sax communiqué bu ma neexee communiqué waaye bu ma communiqué bis bu amee problème bu kooku jógee buñ ma tegee dara dañ may teg loolu jarul defaat beneen loi de loolu loi daf ko protéger ba pare parce que nit ñi délation baaxul li may wax nii dafa war a am firnde moo tax nee naa la samay firnde nga ne le nee naa la dama pare woon pour am def suñuy dossier maa ngi ko doon tooñ sax Ahmed Aïdara moom it dossier boobu dossier am la maa ngi moom ñu ngi ko doon xëccoo far ndekete gars yi kii nañ ñu bon voilà tijji nañ ci enquête mais li ci am solo rek mooy na ñëw ci Sénégal rek loolu la xam nga dañ ko doon def pour suñu réew tax